ku ne xam ne ñaari armo yi tolloowuñ ci ab lim tolloowuñ ci dara waaye teewut suba gi lañ tàmbali di xeex ba tisbaar lépp Xuseyn ak ñi mu àndal ñoo di gañe ngir ayu taru ngir kàttanu seenu ay ngir seenu njàmbaare ak nag dañoo doon deewoo ngir ne yàlla rek a fi nekk ak seen jaas yi nag ñu xaru ci kaw ñooñu rek. waa kër Ibnu Ziyaad yónnee di sàkkuwaat ay ndolleen ngir ne lii dafa doyut ndax nit ñi dañoo xaw a jàmbare ba ëpp. Ibnu Ziyaad dolli leen lu mat 2 téeméer nit ci tisbaar Xuseyn wax ni nañu nu may ñu julli waaye kenn ci waa Koofa ñu mukk déedéet loolu du mën a nekk ba Xuseyn dafa julli ragal ak ñi mu àndal ginnaaw bi ñu xeex bu tar ba mbooloo mi nag jékki-jékki dajaloo bari lool ba agsi ci Xuseyn bi ñim àndal gisee ni nar nañu ko rey ñëpp ñu jëkkanti ñëw ci kanamam ñu jëkk koo dee balaa déggee agsi ci moom ñëpp ñu rey leen ci kanamam ba mel ni Xuseyn képp des fa bi mu fa desee nag ku ñëw ba agsi rek dëppaat kenn na bëgg koo rey ndax ragal cër bi mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ñu wër ko benn waaye bi ñuy wax Simr ibn Jawshan di leen soññ naa leen rey leen ko yàlla leen seen ndey yara dal rey leen ko ba benn waaye ni ko waaw ana lu tere nga mën ko rey yow mi Simr daal di ànd ak mbooloo ñëw ñu wër Xuseyn mu di leen soññ moom rey leen ko ba benn waay jekki-jekki rek caw ko jaasi ci mbagum di jar mi ku ñuy wax Sinaan ibnu Anas ñëw jam ko ak xeej mu daal di daanu radiyallahu anhu ku ñuy wax Xawli ibnu Yazid daal di wàcc daal di koy rendi dagg bopp bi noonu la ñu jëlee bopp Xuseyn yóbbu ko ci Ubaydullah ibnu Ziyaad jël nañ ci Jaafar ibnu Muhammad mu wax ni Xuseyn bi ñu ko reyee fekk nañ ci moom fanweeri jam-jam ak ñett jam-jam xeej fekk nañ ci moom fanweeri tawi jaasi ak ñeent wax nañu ni Simr ibn Jawshan mu àggoon na ci bëgg a rey Xuseyn mu ndaw Seydul Abidin boobu mi ngi tawat ba ku ñuy wax Xumayd ibn Muslim dox diggante ak loolu yi rey nañu ci ñi àndoon ak Xuseyn juróom-ñaar fukki bakkan ak ñaar ñi àndoon ak Omar ibn Saïd ñu rey ci juróom-ñett fukk ak juróom-ñett ahlul bayti rey nañ ci lu mat fukki nit ak juróom-ñett Jaafar ak Xuseyn ak Abbas ak Muhammad ak Usmaan ak Abu Bakar ñëpp doomi Ali ibn Abi Talib lañ Xuseyn reyal nañ ko Ali mu mag ak Abdullah Xasan rey nañ ci ay doom Abdullahi ak Qaasim ak Abu Bakar Abdullah ibn Jaafar rey nañ ci moom reyal nañ ko Awn ak Muhammad Xaqil rey nañ ci ay doomam Jaafar ak Abdullahi ak Abdurahman ak Muslim mi ñu reyoon jëkk lii di agsi ak Abdullah doomi Muslim ibn Xaqil ak Muhammad ibn Abi Saïd ibn Xaqil ñëpp ci ahlul bayt lañ bokk. Imaam Ahmad radiallahu anhu wax na ni bi ñu andee bopp Xuseyn ci Ubaydullah ibn Ziyaad dafa yor ab bant di ko kocceel ci bakkan bi di wax ci taaram boobu. Buxaari yi wax ni dafa fab ab bant di ko kocceel ci bakkan bi di wax ni musuma gis taar bu mel nii. jële nañ ci Anas ibnu Malik radiallahu anhu mu wax ni bi ñu andee bopp Xuseyn ci Ubaydullah ibnu Ziyaad dafa jël ab bant di ko kocceel ci ñaari bëñi kaw yi di wax ni jàppoon naa ni ku taaru la. Anas nee na ma ne ko dinaa la wax lu la naqari tey de ndax lii ngay def de gis naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy fóon fii ngay teg sa bant bi. nee na bi mu waxee loolu mu daal di
Zeynew moom ibnu Siyaad bi mu wootee ni nañ woo mbooloo mépp bañ daje mu xamal leen ni leen yàlla defal nañu ak fàttu ndax rey nañ Xuseyn mi ñëwoon ngir tasaare mbooloo mi tàqale seeni baat léegi ñu ngi ciy sant yàlla. ku ñuy wax Abdullah ibnu Atif dafa jóg ni ko tuskar ñal na yow ibnu Siyaad da ngeen di rey doomu yonente yi di wax waxi siddiqoon yi. ibnu Siyaad dafa jaaju joxe ndigal ci saa si ñu rey ko salab ko mu joxe ndigal ñu jël bopp Xuseynu yónnee ko Yasid ibnu Muawiya mu ànd ak bopp yi nga xam ni moom lañ ko reyandoo. wax nañ ne ba bopp ya àggee Yasid dafa dal di bëri dafa taxem mu daal di wax ni bëggoon naa nag ngeen topp ma ci lu ngeen di rey Xuseyn. noonu ña ca des ci njaboot ga ak gone ya noonu la leen boole ak noonu la leen Umar ibnu Saad boole ak ku leen garde ñu yëgal leen waral leen ñu jëm ca Yazid. bi ñu robbee Xuseynu ñu daal di yuuxuwaat yuuxu yu tar jooy yu tar. Zeynab mi doon mbokkum Xuseynu di jooy di wax ni yaa Muhammada salla alayka allah wa maliku sama hada Xuseynu bil ara Xuseynu ngi nii ci ndener gi muzammalun bid dima muqatta'ul a'da Xuseynu ngi nii ci ndener gi ñu muure ko deret dagg ci ay cëram yaa Muhammada wa banatuka sabaya ni ko say doomu gi nii yu jigéen ñi jàpp leen. noonu la jooyee ba jooyloo bépp xarit ak bépp noonu nañ leen jëlee ci Kuufa yóbbu leen ci noonu la leen jëlee ci Karbala yóbbu leen ci Ibnu Siyaad daal di waajal jigéen ñi ak gone yi yóbbu leen ci Yasid ibnu Muawiya bi bopp yi duggsee ak jigéen ñi ak xale yi ci Yasid daal di woo kilifa yi saam yépp ñu toog mu wax Ali yi mu ndaw Zeynul Abidin ni ko yow Ali yu sa baay dafa dog mbokk gi doxal sama diggante moom réere sama ak xëccoog man sama nguur loolu tax yàlla def ko lii mu ko def. Ali yu tontu ko ak kooku ngoneem ne ko ma asaaba min musibatin fi l ardi wala fi samaai fi l ardi wala fi anfusikum illa fi kitab. Yasid wax doomam jooju ni ko muy di Xaalid ni ko tontu ko. Xaalid xamut lu mu koy tontu. Yasid ni ko nee ko ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kasir. lu leen jot ci musiba rek yéen a ko fàggul seen bopp. ginnaaw bi nag mu daal di leen di waddu yónni Nu'man ibnu Bashir mu ànd ak ñoom yóbbu leen Madina. wax nañu ne ba ñu àggee Madina ñëpp dañu daal di yooxu jigéen ñi Bani Haasim yëpp yooxu waaye ka fa nekkaloon Yasid dafa daal di wax rek ñu yooxu yi moom dañ koo faye yooxu yañ doon yooxul Usmaan rek yooxu yi jigéen Usmaan doon yooxu rek moom la waa Bani Haasim fayaat na yooxu mel ni kon ak kujje gi doxoon ci kaw ca maam ya daal dafa wéy rek di feeñ ci diggante boobu. wax nañ ni Yasid bi ñu andee bopp Xuseynu dafa wax ne xam ngeen lan moo andi Xuseynu lan moo yóbbee Xuseynu lii. ñu ne ko déedéet mun leen dafa wax ni dafa jàpp ni baayam moo gën sama baay ndeyam moo gën sama ndey yonente bi maamam moo gën sama maam kon moom moo ma gën kon moo ma gën yaay ci mbir mi daal di wax ji mu wax ni baayam moo gën sama baay loolu moom sama baay baayam dañ fi nekkoon di xëccoo xam ngeen ko yàlla faral comme ndax àttina wax ji wax ni ndeyam moo gën sama ndey giñ naa ne
Fatima bintu rasulillahi moo gën sama ndey. wax gi mu wax ni maamam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën sama maam giñ naa ni amul benn jullit buy gëm yàlla gëm bis penc jàpp ni yonente bi kenn yem naa ak moom. daal ni waaye ak dégg la amut ndax yàlla moo wax ci alxuraan fa lillaahu maalikal mulki tuutil mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u ak dégg la amut ndax yàlla moo wax ni moomam nguur gi te moo ko jox ku ko neex di ko jële ci ku ko neex. Xuseyn kon ñu ngi ko rey ci bisu àjjuma ci bisu Ashura ci weeru muharram ci atum juróom benn fukk ak benn ci li gën a wér ci bërëb ñuy wax Karbala ci suufu Iraq mu am juróom fukki at ak juróom ñett mbaa lu ko jege. bàmmeelu Xuseyn nag liñ siiwal mooy mi ngi ci fa ñuy wax Mashhadu Ali ci dexu Karbala. wax nañu ni mashhad boobu ñu ngi ko tabax ci kaw bàmmeelu Xuseyn. Ibnu Jarir nag wax na ni béréb ba nga xamante ni fa lañ ko rey woon dafa ràpp ba kenn xamu ci dara. bopp bi it li gën a siiw mooy Ibnu Ziyad daf ko yónnee Saam ci Yazid ibnu Muawiya waaye ginnaaw bi wóote nañ ci fan lañu denc bopp ba. Muhammad ibnu Saad wax na ni Yazid dafa yónnee bopp ba ca naa'ibam di nekkoon Madina mooy Amr ibnu Saïd mu denc ko ca Baqi ca wetu yaayam Fatima radiyallahu anhuma. kon loolu mooy qissab Xuseyn. wax nañu ne Xuseynu aj na 20 fukki at ak juróom dox ko ci tànkam daana julli ci guddi gi téeméeri rakka. kon loolu mooy qissab Xuseynu. la ca des incha allah dinañ seet la ci sës ci ay wax ak coow ñu jàllale ko gàttal ko foofu ba beneen ne li ci des nag mooy yow mu Ashura te mooy bis bii nga xam ni ci lañu rey Xuseynu lu ci am ci ay ngëneel ndax bisu sant lañ ko war a jàpp war bisu njàqare ndax ci saxiixu Buxaari ak Muslim dañu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Madina dafa fekk yahuud yi ñuy woor bisu Ashura mu laaj leen lu tax ñu di ko woor ñu ne ko bis bii day bis bi nga xam ne ci la yàlla musale yonent yàlla Muusa ci Firawna ñu di ko woor ngir sant ko. mu ni leen noo leen gën a yaay ci Muusa di ko woor jox ndigal jullit yi ñu di ko woor ñoom itam ñu jàppe ko bisu cant. kon yonente bi seen bisu cant boobu bi mooy bisu cant Muusa ci solidarité ak ñoom jox ndigal jullit yi it ñu ànd ko ak ñoom. kon loolu moo tax bu sunna ñoom bisu mbégte lañu ko jàppe. Chia yi nag dañ ko jàppe ñoom bisu njàqare bisu naqare bisu jooy ngir li ñu ci rey surtout yonente bi boobu. Sëriñ Tuubaa wax na ni wa asbatu ashyaa fiihi tunqalu an sayyidil anaami fal tastamilu. am na ay mbir yuñ ci tuxale ci yonente bi na ngeen koy jëfandikoo muy koor sawmun salaatun silatun wa xuslu. muy koor bëgg nañ ko ci woor bëgg nañ ko ci julli bëgg nañ ko ci jokk bokk bëgg nañ ko ci sangu bëgg nañ ko ci joxe ku ci sarxe bëgg nañ ko ci lewi ay weem bëgg nañ ko ci tusngadu bëgg nañ ko ci seeti ku wopp ak ziyaar ji borom xam-xam ak raay bopp jërim ak di ci jàng suratul Ixlaas junni yoon ak di ci yaatalal sa njaboot. wax nañu ni loolu doon fukki mbir ak ñaar. sangu ci wax nañu ne dafay tere tawat. tusngadu ci mën na day dàq ngumba. yaatal ci sa njaboot it dafay dolli wërsëg ci ndigal yi yàlla. kon Ashura angoog Karbala angoog insha allahu bu ñu ko suñu borom maye la ca sës ci ay xew-xew mooy ñi nga xam ne dañoo taxawoon tudde seen bopp ak tawaaboon wut kilifa yi tudde ko amir tawaabiin ñu jógoon di topp dereti Xuseynu danañ ko waajal yeneen waxtaan bala ca aju lépp ñu leer na ko leen soob na borom bi di wax ni kon mbir maa ngoog mbir mu maandu nag li ci ëpp solo mooy ñu am lu ñu ci dégg lu ñu ci jëkk dégg ci xew-xew bu Ashura bi ak woote bi nga xamante ni waa Kuufa woo nañu ko Xuseynu ba mu ñëw ba xew-xew bi am
lépp war nañ cee jàng dara surtout jamono bii ñu toll nii ak jafe-jafe yu bari ak wuute yu bari ak wuute xalaat yi ñu delluwaat ci gannaaw rek ngir xam ni àdduna nii la masala naka jekk te du jóg di mel nii. ñu xam it ni ña woo Xuseynu bañ ko woo seen intérêt bopp personnel moo tax ñu di ko woo. Ibn Ziyad ba mu demee ba xam ni ñii bëgg njariñ képp a tax ñuy woo Xuseynu di ko jàppale mu jëkkanteeg Xuseynu defal leen njariñ loole ba tax ñu wël bëtiku dal ci kaw Xuseynu loolu ba tey luy dox la ci jamono bi ñu di ko dund ñuy ñaan yàlla mu defal ak dégg ak topp dëgg la bëggoon naa ko jàngat njàng bi gudd sax waaye dama koy bàyyi ci loxoy nit ñu koy dégg ñu jàngatal ko seen bopp di ñaan yàlla mu defal ñu ak jariñu defal ñu ak dégg defal ñu ak waaru ci xibaar yu mel nii suñu sang boobu yëpp mooy Xuseyn ibn Ali di sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom yokk ay leeram te defal ko te sax defal na ko ndax martaba shahid dafa doon muy dee ci xare dafa doon loo xamante ni yombut ndax yonent bi alquran bi mu tuddee ni ñoom nabiyyiina wa siddiqiina wa shuhadaa yi ci def shahid day martaba bu kawe te suñu borom defal na ko ña nga xam ne ñoom la yàlla jaarale ci ñoom rey boobu xam ne dafa am lu nam ci ñoom yal na yàlla def jullit yi ñu gën a tegu ci as-siraatal mustaqim bi nga xam ne moom la leen yonente bi bàyyee woon waaye nag xëccoo adduna ak daraja nag tasaaroo na lool ci jamono bi ñu toll te xëccoo alal ak daraja lépp lu mas a bon ci adduna rek xëccoo alal ak daraja moo ko fi andi yal na ñu yàlla defal ñu amul dégg yal na ñu yàlla defal ñu doon jullit ñu gëm ni ëllëg moo gën tey yàlla na yàlla defal ñu doon ñoo xam ne kenn duñu mën a jënd ci alal kenn duñu mën a jënd ci daraja jërë ngeen jëf wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu